أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. mbokk yi nañu dem ci suuratul buruj moom mooy numéro 85 ñu dem ci benn aaya bi rek aaya 10 ñu xool li ci borom bi subhanahu wa taala di wax suuratul buruj nga dem ci aaya numéro 10 mooy numéro 85 suuratul buruj mooy numéro 85 nga xool borom bi subhanahu wa taala di ci wax subhanallah yàlla mu ne ñi nga xamante ni dañuy fitnaal mooy ñii di jaamu yàlla ñii di wéetal yàlla ñii di góorgóorlu di topp alquran ak sunna ñu leen di xoxotal di leen saaga di leen xas di leen jëw di leen sonnal di leen tëj di leen tooñ injustement yàlla nee na ñooñu noonu demal nga xool lu muy firi mu ne inna alladina fatanul muminin gis nga ñu góor ñi wal muminaat ak ñu jigéen ñi jigéen bu muuroo nga koy xas naan xoolal sa muuru bi da nga ñaaw ak sa musóor da nga ñaaw ak sa ibaadu nga naan da ngay muuru di ko xas doo am jëkkër doo am yàlla nee na moytu leen yàlla nee na moytu leen il nous met en garde subhanahu wa taala ñoo xam dañuy fitnaal ñi di ko jaamu mooy di góorgóorlu di topp alxuraan ak sunna ngay xas nit ki xoolal sa sikkim bi ngeen ak seen colin yu gàtt yi seen tubay yu gàtt yi di xas nit ñi ndax lan xas ko ndax rek alxuraan mu ngi jaamu yàlla mu ngi jàng alxuraan mu ngi topp alxuraan mu ngi topp sunna yàlla nee na kooku noonu de mbugal bu tar moo koy xaar yowmal qiyaama bu dee tuubul gaaw dellu ci yàlla subhanallah subhanallah te gis nga loolu dellul ci suuratu tawba demal ci suuratu tawba encore pour rek confirmer li ma lay wax demal ci suuratu tawba borom bi subhanahu wa taala di fa wax loo xamante ni lu doy waar la suuratu tawba gis nga boo demee ci suuratu tawba muy surat 9 nga xool dama lay confirmer lii rek suuratu tawba surat 9 nga dem ci aaya bi subhanallah demal ci aaya bi nga tàmbale ko ci aaya 65 ba aaya 66 bu la neexee nga wàcc am na ñoo xam ne dañoo génn ci lislaam ndax rek mooy dañoo tooñ yenn nit yàlla yi mooy saxaaba yi di leen xas di leen jëw loolu rek moo leen génnee ci lislaam subhanallah naan xoolal ñii aka ñu ay tàppet lañ boo leen gisee di wan wax lu ñaaw yàlla wàccee aaya alquran ci ñooñ nga xam ne dañoo bañ mooy sunna subhanallah kon moytul di tooñ kuy jaamu yàlla moytul di tooñ koo xam ne day muuru ku jigéen kuy muuru boo ko jàppalewul bul ko tere te bul ko xas moytul di fitnaal ñooñu yàlla nee na mbugal moo leen di xaar te nag loolu sax mën na la génnee ci sunna mën na la génnee ci diine booy xas ñi di jaamu yàlla tàmmale ko yàlla mu ne boo leen laajee sax dañ naan ñun de ay gëm nañ dañuy foo nii rek bul foowee loolu xas ñiy jaamu yàlla bul ko foowee bul xas sikki mu jaam bul xas tubay jaam bul xas muuru jaam bul xas kuy jaamu yàlla soo ko mënul jàppale bàyyi ko bul ko xas bul ko tiital bul ko sonnal bul ko menacé yàlla nga lay xaar ak mbugal te nag mën na la génnee sax loolu mën na la génnee ci lislaam tàmmali ko demal ci aaya mooy suratu tawba pour confirmer li ma la wax yàlla mu ne wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un ndax yàlla ak aayam yi ak yonentam diine lislaam ngeen di foowee laa taatadiru bul leen wut ngant qad kafartum baada imanikum génn ngeen ci lislaam ginnaaw ba ngeen nekkee ay woy ngëm yàlla na ci yàlla musal kon nañu moytu bul tooñ bul xas nañu maandu ci ñi nga xamante ne dañuy jaamu yàlla di topp alquran ak sunna ak jàngale sahabatul kiram yàlla na yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit allahumma amin ya